Salam salam sama guy, bienvenue sur Galsen Reaction. Aïe sama guy, t'as le mot pour série de une femme, un mari, def ci résumé bu ndaw ak ay jangat bala dara nak di jaajeufal mimi bu baax waye tamit di len djeglu ci geudja poster ay vidéo parti bi ñi commencé nak da ngay gis ne ki nga xamantene mom moy le président xalaatul woon recevoir jigen ñi nga xamantene ño doon ñaxtu di casse sen doléance fofu nak ñu mën fa jangé ni ñenn ci suñu njiti wala suñu kilifa yi bala ñuy taxaw ci sey mbir rek fekk mu trop tard wala sax ñom ñu am ci intérêt ci nonu nak di nga gis lamine waxtaan ak soxnam ba soxnam mujjé ko rectifier fofu nak ñu mën fa jangé ni nek jigen taxuta ñak xel nek jigen taxuta ñak mëna tan ay décision yu baax li ñuy yok ci parti bi nak moy li bokku na ci li jigen di mënal borom kërëm heur bu xelam fato mu gagantiko baña ragal diko wax deug bu lolou jalle nak parti biñuy dem da ngay dégg le président di wax directeur cabinetam kené wulul kenn ci gouvernementam kudul mom fi nak ñu mën fa jangé ni suñu politique gu dëkk nekkul lu baax sori nako sax ba mujjé salté bo xolé sax ñu bari ñu ci nekk liggéey taxu leena juk waye sen intérêt bop rek mo leen soxal deug deug bo démé ba ñi nga xamantene ya leen tan tek leen sa wét mëno leen wulul ya problème buñu joggé fofu nak parti biñuy dem ñaari jangat yu am solo la ci gis bi ci ñëk moy jigen ju nangu bayyi ay principeam wala bayyi ay bëgg bëggam ndax goor gi mu bëgg li nak fep foko ragné ci jigen dafa fekk né mbëggel gu sincère mom lay démé benen jangat bi fa nek nak moy kiko ci jéma génné ta amul benn argument bu muy andi budul ku goor ki ngay bëgg yorawul amul te mënula yor kon jarul ngay def li nak njumte bu reey la ndax ñun ñëpp xam nañ ne du alal rek mo meuna andi mbekté té sax alal saxul ñak saxul buñu joggé fofu nak parti biñu dem ñu ñëw won façon goor yi nga xamantene ñom ñoo am muy goor yi nga xamantene xam nañ gëddu jigen xam valeuru jigen ak goor yi nga xamantene xamuñ li ñu bëgg té bëgguñ lu baax heure buñ ko amé sax faaw ñu dof doflu ba ñak ko parti bi nak jarul ñu fi développer lu bari ndax kat ñun ñëpp xam nañ bi gën xamna fi lañ yamal video bi ba benen yoon ñu wax ci lenen du yag inshallah.